waaw dama na 500000 yow ma xaw ma dara si arab xaw ma dara. Waxal bu baax waxal bu baax. Ma ne man xam nga kore instant daa ñëpp. Waaw waaw te instant yoru ma xaw ma dara si arab xaw ma dara dara dara. Ah loolu moom baaxul loolu jaaduwul de. Te dama bëggoon xam nga rek kon saw morom yi su ma jiw di jàng lu bëri si alquran di mboqal lu bëri. Ah waaw instant xaw ma dara yow yaa mën a sutural jiwal ma jàngal ma. Waaw loolu def nga lu baax def nga lu baax rek loolu moom rafet na trop. Si ak premier jour koor gi nii li nga def rafet na ndax bu njëkk ba nit ñi bu ñuy jàng alquran dañ doon laq ndax bañ yéeféeri rey lañ ndax léegi nii li nga toll nii da nga waroon profité wu jàngaale alquran ah ak koor gi nii léegi baax na léegi bu dee pare nga pour jàng da ngay bàyyi foo bi nga jox ma cëru oustaz ma jox la cëru nongo daara bu dee pare nga pour loolu ma jàngal la si loolu. Non amul problème man kay pare naa pour nga jàngal ma si lépp loo loo pare bëgg naa ko loo bañ bañ naa ko. Ah waa kon baax na. léegi dañuy commencé si fii nii masque bu njëkk bi. Aca waxal A. A. Ba. Ba. Ja. Ja. Da. Da. A. A. Ba. Ba. Ja. Ja. Da. Da. Abajada. Abajada. Voilà gis nga loolu yomb na. A. A. Ba. Ba. Ja. Ja. Da. Da. Abajada. Abajada. Fii nii ñëwal. Alfalxatu. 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 Alfal. Alfalxatu. Alfalxatu. Voilà léegi jàngal loolu boo jàngee A. Ba. Ja. Da. Léegi maa ngi dem si bitik bi la ñëwaat léegi su ma ñëwee nga répété loolu bu mokkee après ñu mën a jàll si leneen. A ba ja da si kaw alfalxatu. Kon baax na jàngal foofu maa ngi ñëw. Waaw ok baax na. Naa ngi jàng bu baax. Jërëjëf. Jërëjëf. Borom baax na si diine koor gii aw ma lu ma mboqal aw ma dara jàng ma alquran jàng ma dara. Ñu ñëw ba si premier weeru koor bi war naa si mën a jàng alquran di julli di fay ñaax fay day ay soir rek ay fête ak ñëpp la ma koy bàyyi. Waaw ma concentré si al fax man nag sama xel daa neexu dara. Al fal abajada al fax abajada al faqutu al faqutu man nag sama xel daa neexu dara ay al faqat jada yooyu yëpp du ma ko mokkal. Waaye boo bi sax moom mënul alquran lu mu wax ni yëpp du noonu xam nga naan la kii daa juum aba saja jada mu ne al faqatu jada alquran da nga koy mokkal du nii waaye bi juum na de. waaye kii du utaas waaye mu naan jox ma cër utaas kii du utaas moom ma waroon ñëw ma doon nangoom man lii ba ma koy jàng xaw ma koon sax dama ko doon tese aayu kii xam naa ko bu baax te du nii fafa jada ni ñu koy bindee fii da nga siy def espace si kaw fii tri nga def ko triangle rong boo si defee triangle fii ngay jël rectangle bi nga teg ko fii ndax mu mën a génnee a fa jada wala nga def ba si mimara aleful waaw loolu laa xam mais muy jël yi di naan alpha jada alpha kutu yu bu waaw lii noonga li yaa ngi si kawam ah maa ngi si kawam kay bu baax mi ngi mokk de ah mi ngi mokk bu baax léegi mën nañ jàll si beneen waaw mën nañ jàll léegi liiral ba pare liiral rôle ba pare yow nu ko waxee du noonu lii nii la alpha kutus jadat kutus mais waxuma loolu sa yow sa scène bii nii sa man xanaa fàtte naa gis sa scène bii de doo tekki lii yow man américain laa nag man waaye tekki lii lii andut ak jàng alquran da ngay fa nga tekki lii. non non bàyyil ko nii man américain laa ñun ñoo la gën a jàng fuf bu baax ni nga ko tegee du noonu fii espace la waroon a am. déglu ma yow man dinaa jàng ba fii ma nekkee xale nekk daara ja ba toll nii wàccee ñaari yoon nga naan ma fan ay ji a a ba ba ja ja da da wa aba jada loolu laa la wax aba jada aba jada waa léegi li si kaw liir ko aleful loolu la wax alfalxatu. ah gisoo bee triangle bi waa yow utaas yow ma ngeen doon yow ma lay yërmaan rek ndam tëddoo yow may am si yërmaan rek si yow na may doon la ngeen def fet naa ay utaas may am si yërmaan rek na may doon may am si yow ma doon yërmaan rek bon ma waxatee ay waxu jàng sax man waa yow jàng loolu man américain laa xaw maa ay affaire la jàng xaw ma waxatee jàng bu gën a mën a waa kii daa def. Il a rien à faire. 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 Il a rien
Thank you.